هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ñu ngi taxawoon ci aaya fanweer ci suratu Safaat. ñu war a tàmbalee ci fanweer ak benn. mu boroom ne fa xàqa xeey na wala dëggu na alaynaa ci ñun xawlu rabbina waxu sunu borom, maanaam ña doon topp ak ñañ doon topp bañ weerantee ba noppi, ñañ doon topp ñoo leen wax ne kàddu sunu borom gi mu waxoon ne la am la anna jahannama minal jinnati wa naasa ajmahin, kàddu googu dëggu na ci ñun muy man ak yéen. innaa naka ñun la saaiqul azaabi aji ñam leñ mbugal mi. fa axwaynaakum beewloo nañ leen. lu tax moo dina innaa naka ñun ku naa nekkoon nañ xaawiina di wéy beew, maanaam ñun dañoo réeroon moo tax ñu réeral leen. mooy li araf di wax ne faqidu shay'i la yu'ti, nit ki lu mu xamut mënut koo joxe. comme ñoom dañoo réeralaate rek lañ man. fa innahum naka ñoom yawma isin bisab keroog mustarikuuna way bokkaale leen fil asaabi ca mbugal ma. ña doon topp ak ñañ doon topp ñoom ñépp ñooy bokk nekk ca mbugal ma. xam nga ñaari nit ki lépp lu muy def walla lu mu nekk muy lu metti, bu fekkee da caa nekk moom kenn képp, na muy méttee mooy gën a tar bu fekkee daf ca nekk ak ñeneen. waaw masalan weeru koor wi ñu nekk nga xam ne ñépp ay woor nga xool a ñoom loor day gën a oyof ci bu fekkoon yow kenn képp ay bëgg a xoor aw weer te ñu ci des wooruñ bu bët setee ñu teg añ yi ataay bi fii ndékk yi ngay ko gis. waaw bu boobaa koor gi day métti ci yow parce que da nga ciy wiit. waaw kon nekk ga ñooy nekk ci mbugal ma, ña doon topp ak ñañ doon topp ñu bokk ko. yàlla wane na ci benn aaya ci suratu Zuhruf di wane ne du tax mu oyof ci ñoom, waaye bokk bañ bokk ñoom ña doon topp ak ñañ doon topp ca biir jahanama du tax mu oyof. waaye fii da ngay gis ne bokk ak nit ki ngeen nekk ci benn méttit da nga koy mën a muñ c'est parce que da ngay yëg ne man kenn képp nekkuma ci. waaye bu dee àllaaxira du noonu. yàlla na inaa naka ñun kasaalika naka noonu ñu fayee ñii nafxalu noonu la ñuy def bil mujrimiina kàccoor yi. nii ñu fayee ñii bu ëllëgee noonu la ñuy fayee képp koo xam ne kàccoor la. innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ isaa qiila ne waxeef na lahum ñeel leen laa ilaha illa allah, saa yi leen ma sama kàddu googu nekkoon nañ yastakbiruuna di rëylu. laa ilaha amul benn buur illallah ku dul yàlla. saa yoo leen ma sama kàddu googu dañuy rëylu. wa yaquluuna ñuy wax naan waaw a inaa ma ndax ñun la taariku alihatina way bàyyi la ñu suñu yàlla li saahirin ngir woykat majnoonin bu dof. benn woykat bu dof danañu tax a bàyyi suñu yàlla ñun. waaw te woykat bu dof bi kat mooy yonent bi. jàpp nañu benn poète la te it dafa dof, kooku nag mënta wax ba tax ñu bàyyi suñu yàlla yi. bàyyi loolu du ab woykat du ab dof, waaye jaa dafa indi bil xaq dëgg la leen indil. wa saddaqa mu dëggal al mursalina yonent yi ko jiitu woon, te dëgg gi mu indit wéetut ci, ndax yonent yi ko jiitu woon it dañ koo indi woon, kon dafa ñëw dëggal leen. li ñu dégg ci aaya bi yàlla ngi leeral xalku ku réer ak ka nga xam ne réeral na ko, ak ku beew ak ka nga xam ne beewloo na ko. yàlla ngi leeral ci aaya bi bokkalekat yi tuumaal yi ñu doon tuumaal yonent bi te mu doon ay tuuma yoo xam ne dara ci saxu. dina dégg ci aaya bi yàlla di leeral màggaay bi nekk ci baatu laa ilaha illallah, ndax mooy woote bépp yonent bu fi mos a jaar.
amul benn yonent bu mos a ñëw oote lu uteeg loolu waaw yonent yëpp loolu lañ doon woote. danañ dégg ci aay bi yàlla di saxal tawhid di saxal dekki di saxal pay di saxal ne yonent bi Muhammad yonent la. innakum naka yéen la saaiqul asaabi aji ñam ngeen mbugal mi al alimi bay aji métti mbugal mu métti mi da ngeen ko ñam wa maa tujji saw na te deesu leen fay ilaa maa kuntum lu dul la ngeen nekkoon taamaluuna di ko jëf la ngeen doon jëf dong lañ leen di fay ilaa ibadallaahi ba mu des jaami yàlla yi al muxlasiina ña dañuñ sellal ñooñu moom du ñu ñam mbugal ma ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen risqun warsak maalumun bu ñu xam te mooy aljana ñooñu aljana leen jëm fawaakiw di woy foytu waaw mooy lekk koo xam ne borom day bànneexu woowum te ñoom mu këramoona ñu ñuy teral lañu du lekk xiif aljana kenn du fa xiif waaw kon lekk ga ñu lekk aljana nekkul ne da ngay lekk pour da nga xiif wala da ngay naan c'est parce que da ngaa mar aljana kenn du fa mar kenn du fa xiif naaj du la fa tàng kenn du fa rafle yooyu amu fa fii jannaati naimi ñu nekk ci aljanaay xiiwal xalaa sururin nekk ci kaw ay lal mutaqaabilina yi da way jàkkaarloo waaw lal ya dañu jàkkaarloo wax nañu aljana kenn du fa gis ndongu kenn waaw kenn du fa gis ndong ak kenn waaw nii rek la ñuy def face à face la même koo soxla sa xel daj ko doo déplacé dem di ko seeti moom it du déplacé pour seet si la le fait que toq na ci sa xel mi nga ne diw rek mu ci sa kanam bu ngeen waxtaanee ba doyal mu demaat waaw da doon xaw a ni doog yow mu téye benn commande ni ngay toxalee seen yi nga xam ne bu fi nekk bu la neexul rek da ngay benn bouton ngay bës rek image boobu jàll beneen ñëw waaw aljana noonu la mel moo tax ñépp ay jàkkaarloo yu taafu bu ko defee des na wër alayhim fi ñoom bi kësin kaas min mainin bu tukkee ci sewnde bu ko defee malaaka yi di leen servi waaw malaaka yi ñoo leen di servi lekk ya ñoo leen di servi naan ya te sewnde ya ñeenti xeeti sewnde la mooy sewndeeb lem bu ndox bu soow bu sàngara danañ ko jàng si insha allah ci suratu muhammad xeeti sewnde yooyu baydaa aji weex la lazzatin aji neex la li saaribiina ñeexal woy naan ya maanaam sàngara soosu melut ni sàngara sii yàlla nee na sàngara soosu dafa weex mooy benn ci couleur bokkuñ couleur te it boo koy naan day neex sàngara bi da nga gis ki koy naan bu koy naan day gaññi mu lay xamal ne neexut waaw day gaññi di naan mais sàngara boobu dafa neex kon ñaari utee ngu noonu bokkuñ couleur bokkuñ cafka te it laafiyaat ci sàngara soosu dong la nekkut xawlum yàqu xel sàngara soosu loo xam ne loo ca naan lu mu bëri bëri doo màndi du la gonfale sa jëmmu ji du la indil méttitu biir du la sawloo kon ni ko sàngara si di defee sàngara si day métti bopp da ngay gis kuy naan sàngara bu yàgg dafa mel ne dañ ko ëf waaw day gonflé te it doo ca naan ba màndi ak lan ca naan lu mu bëri bëri ak loo ca yàgg-yàgg du la soppi wala hum den ñoom it yun safuuna ñu di leen buufeel xan xaaj ci sàngara sa buufee mooy naankatu sàngara dëgg bu demee ba kare bu doxee ci naaj bi sax màndi waaw sàngara su loolu amu ci kon mën nga wax ne tur lañ bokk waaye li ci des yëpp dara lañ ci bokkut ndax sàngara si ñu ngi koy gis xelam koy daj waaye laj ba ca aljana yonent bi ne na xel musu koo daj bët musu ko gis aywa nopp musu ko dégg kon boo àggee foofu bañ tegal la ko dafay nekk lu bees teq ci yow loo xam ne mosoo ko gis mosoo xalaat ne noonu la mel mooy tiraangay aljana noonu la mel wa indahum nekk na fa ñoom xaasiraatu tarfi
ay jigéen ya da koy xemale seen bët jigéen joo xam ne du xool beneen góor bu dul jëkkëram ndax jëkkër ji dafay rafet ci moom de telle manière que dafay jàpp ne amul beneen góor bu mel noonu dootul xool beneen góor ci beneen aaya daf ne maqsuuraatun fil qiyaami moo tax téere bind ne jigéen ñooñu dañuy doon ñu sajj seeni bët du ñu xool keneen waaye dañuy doon nit ñu gàtt tànk waaw jigéeni aljana ñu gàtt tànk la ñuy nekk te it duñ xool beneen góor bu dul yow góorun maqsuuraatun fil qiyaami fii mu ne qaasiraatu tarfi aynun way rëy ay bët lañu te bët bu rëy tagg la ci maanaam taar la ci jigéen moo gën a nekk taar que bët bu sew yàlla ne jigéen ñooñu nag seen bët ya dafay dijj ka annahunna dafa mel ni ñoom boo leen di xool ci seen yaram wa na mu setee ak na mu naayee ak na mu rafetee dañoo mel ni baydun nen maknuunun buñ kaste waaw nen boo xam ne poussière mosu ko takk dara mosu ko laal ñu àmbale ko seen yaram wa noonu lay mel di nes nes danañ dégg ci aaya bi mànduk sunu borom tabaraka wa taala ba nga xam ne boo defee lu bon mu fay la lu bon waaye sa lu bon loola du ko jël di ko jox keneen waaye du jël lu baax kenn nit di la ko jox danañ dégg ci aaya bi mbaaxu yàlla ndax buy fay jullit bi benn tiyaabo bu ko koy fay gën caa néew mooy da koy def fukki tiyaabo mën na dem ba juróom-ñaar téeméer benn tiyaabo ji mën na dem ba juróom-ñaar téeméer waaw maanaam xasratu amsaaliha mooy li gën a néew loolu lay tekki yokk googu ñu koy yokk nag mu ngi dépendre ci sell gi jëf ji sell bi ngay def jëf ji sellaay bi dana tax bu ko yàlla di multiplier mën na yokk fukk mën na dem ba ci juróom-ñaar téeméer waaye lu mu selladi du manqué 10 dem yàlla tax nga def ko du manqué 10 ba mu des nag ñaari tiyaabo bu ko yàlla di fay benn rek la lay fay du ko multiplier mooy yonent bi dafa wax ne ab jullit bu hittewoo lu baax ba noppi def ko bu ko yàlla di fay fukk la koy fay bu hittewoo lu baax te defut ko yàlla da koy fay benn bu fekkee dafa hittewoo lu bon def ko yàlla fay ko benn bu ko defulee du ko fay dara ma bamtuwaat ko da nga am yéene def lu baax yàlla baaxee la it def nga ko bu ko yàlla di fay da koy fay fukk nga am yéene ci def lu baax mais yàlla dogalut nga def ko doo perte de yéene boobu nga yéene yàlla da koy fay mais bu koy fay benn la koy fay du ko multiplier yéen a ngi dégg wax ni mooy tiyaabo joju yàlla du ko multiplier parce que yéene képp la moo tax bu koy fay benn la koy fay mais boo ko defee nag mu fay ko 10 safaan ba bu fekkee da nga yéene def lu bon yàlla dogal nga def ko yàlla fay ko benn du ko multiplier nga yéene def lu bon yàlla dogal defu la ko yàlla du ko fay zéro la loolu da ngay gis mbaaxug yàlla ci foofu kon benn tiyaaba mu noonu buñ dul multiplier mooy yéene ko ba noppi te defu la ko ñaareel ba ci tiyaaba juñ dul multiplier juñ naa ko sànq ci xutba bi bu kere yowmal qiyaamee képp ku fa dem yóbbuwaale xàqu jàmbur te jàmbur ba baxalut la ko da nga koy fay loo koy fayee sa tiyaaba la ñuy jël jox ko waaw sa tiyaaba la ñuy jël jox ko tiyaaba jooju nag buñ koy jox waa ji
tiyaabo jooju yàlla du ko multiplier parce que waa ji defut ko mais dañ ko fayee maanaam bu ko yàlla fayee fukki tiyaabo rek lay nekk fa moom mais yàlla du ko multiplier mu nekk 100 tiyaabo ñaari tiyaabo yooyu kenn du leen multiplier. danañ dégg ci aay bi sunu borom a ngi saxal dekki di leeral la nga xam ne mooy xew yowmal qiyaam ci ay wax ak ci ay jëf. danañ dégg ci aay bi yàlla di leeral xewalu aljana ca waxeetu lekk ya ca naan ya ca toogaay ba ca bànneexu ba. wax naa sànq ne lekk ca aljana nekkul ne da nga xiif moo tax ngay lekk, naan ca aljana nekkul ne da ngaa mar moo tax ngay naan. c'est parce que aljana kenn du fa xiif kenn du fa mar. kon pourquoi ngay lekk, pourquoi ngay naan nga bànneexu la, lekk nga bànneexu la. moo tax it kenn du fa dem wanag, kenn du fa dem wanag. li ngay lekk buy génn ci yaram bi dafay génn comme ñaq, te ñaq woo moo gën a neex parfum bu misk. parfum bi gën a neex fii booy ñaq woo moo gën a neex parfum boobu. moo tax yàlla tuddee ko fii fawaaki. sunu borom ne fa aqbala jublu na ba'duhum lenn ci ñoom ala ba'din ci ñenn waa aljana buñ toogee nag di waxtaan waaw ñu jàkkaarloo gis nga foofu yàlla aqbala ba'duhum ala ba'd dañu jàkkaarloo ñii dañu jàkkaarloo ak ñenn ñi ñu commencé nag di wax yatasaaluuna di laajante. qaala dal di wax qaa'ilun benn aji wax minhum ca ñoom ne ma ne indi naka man de kaana nekkoon na ca ëddina li ñeel ma xëriinoon ab àndandoor man ba ñu nekk ëddina xam naa sama benn waay bu ma daan àndat. ñu ngay fàttaliku la xewoon ca ëddina te fekk ñoom ñu nga ca aljana. mu ne man daal amoon naa benn àndandoor ca ëddina moom lii la ma daan faral di wax yaqul da daan wax ne waaw ah innaka est-ce que yow la minal musaddiqina bokk nga ci wéy dëggal ñi ne dékki am na, pay am na, aljana safara am est-ce que yow gëm nga ko. mu ne àndandoor bi loolu la ko daan wax est-ce que yow gëm nga ne dékki am na, ay aljana safara yi ñuy wax est-ce que am na gëm nga ko. ah isaa mit naa man ndax ndem dee nañu wa kunnaa ñi nekk turaaban di suuf wa isaaman ak yax ah inaa naka ñun la ma di noonu ñu ñuy fay lañu est-ce que yow gëm nga loolu. mu ne àndandoor bi loolu la ko daan wax gëm nga ne buñ deexee ba soppeeku nekk yax nekk suuf ndax danañu dekkal ba noppi fay gëm nga loolu. te kooku daan ko wax loolu gisul ko aljana te foofu ñaar kër rekk fa nekk ku nekkul fii rek nekk fële waa ji gisul àndandooram boobu bit aljana te mu ne kooku lii la ko daan wax. mu ne ñi mu tooga ci grand place bi mu ne leen waaw xaala mu ne hal antum est-ce que yéen muttali'uuna way yër ngeen te ngeen a xool aljana est-ce que da ngeen gis waa jooju. borom téere yi ne dafa mel ni gaañi bi mu leen waxee loolu xooluñu ñoom waaw est-ce que du ngeen xool aljana ñu seet sama waa jooju est-ce que mu nga fa maanaam safara kon ndax mu nga fa wala nekkul fa. gaaña xooluñ mais moom xool na moom fattala xamu dal di yër faraahu mu gis waaja fi sawaa'i jahim ca digg jahim. ka ko daan wax naan ko est-ce que yow gëm nga ne dekki am na aljana am na est-ce que gëm nga loolu mu gis waajaan ca digg jahim te moom mu nga aljana. waaye loolu du lu yéeme waaw amaana bu ñu ko waxoon bu yàggoon dana yéeme waaye comme nit moo mën a fexe ba nga toog fii Sénégal di seetaan ku nekk Amérique ci même heure bu fekkee nit a man loolu kon yàlla waxee su ko waaw waaye la gën a yéeme mooy waaja action ba muy def yow ni nga koy seetaanee partout dans le monde ñëpp a nga koy seetaan à l'instant. kon nekk aljana yàlla walla ka nekk biir safara dugul lu yéeme waaw dugul lu yéeme. xaala waaji na kon tallaahi waat naa ci yàlla
in kitta naka xaw nga la tur dini di ma xalam yow bu ma la toppoon rek sam bu ma la toppoon ci sa wax yooyu tuuti kon nga wàcc loo ma yow ndax bu ma la toppoon foofu laa jëm walaw laa ni'matu rabbi bu taxuloon a xéewal ak sama borom la kuntu danaa nekk tey minal muhdarina bokk ci ñiñ teewal ci biir safara na kon foofu mag yow a fee nekk waaye nag yàlla ma baaxee rek la nga doon wax topp ma la joxoon gis nga ko mu ne waaj waaw afamaa nahnu man ndax ñun nekkuñu bi ma yitti ne di way dee waaye ñun dootuñ dee wax waaj loolu waaye ñun dootuñ dee ila mawtatanaa ndare sunub dee al ula bu njëkk ba dee bañ jaw ci àddina rek la ñuy dee amatu te it wa maa nahnu déet ñun bi muhasabiina ñu ñuy mbugal xiwal gi ñu nekk ne dootul takk inna hada naka lii la huwa moom alfawsu mooy texe al asimu bu mag xiwal gu mel ni nga dugg ci nekk aljana dootoo dee naqar dootu la jot ne na lii mooy texe dëggintaan kon nag fal yamal képp kuy jëf na jëf al aamiluuna jëfkat yi li misli haza pour lii waaw kuy def na nga def te li tax nga am aljana ju mel noonu damaa mos a dem ci benn conférence waa ji yore micro bi di nettali ñetti fan yu njëkk ci aljana waaw ñetti fan yu njëkk ci aljana muy ngane la ba waaja ne fan bu njëkk ba yonent yàlla daawuda lañuy ebal mu ñëw jàng suratu rahman ca baatam bu neex ba mu ne bu jàngee suratu rahman nit ñi dañuy dee ndax bànneex yàlla dekkal leen fanu ñaareel ba yonent bi mooy ñëw jàng suratu yaasin bu jàngee suratu yaasin nit ñi dañuy dellu dee ndax bànneex yàlla dekkal leen fanu ñetteel bi nag yàllaay ñëw bu ñëwee jàng suratu ixlaas mooy qul huwallahu ahad mu ne yàlla moom bu jàngi nit ñi dañuy seey comme ndox yàlla del leen dekkal saaru xisa yu mel noonu xamut fenn aljana dee amu fa ci ay aaya yu bari benn ngi nii ngeen tiim ku ci dégg kuy nettali xisa boobu nga xam ne la ma wax amul alquran weddi na loolu aljana ku fa dem dootoo dee te aljana bu fa dee amoon dootul neex ndax dee daa métti te dafa raglu kon kii nee na afama nahnu bi mayyitiina illa mawtatana al uula dee bu njëkk ba rek la mais dem ba aljana nga dee fa ñetti yoon ba kañ di dee rek mu ne waaj ba kañ nag bal tiital nit ñi dem aljana dee del deehaat ma ne waaw ci beneen aay waa aljana ñooy wax ne lay maanaam ci beneen aay yàlla day wax ne laa yasuquuna fiiha al mawta illa al mawtata al uula dee duñ fa aljana duñ fa ñam dee lu dul seen dee gu njëkk ga benn yoon boobu la bu ko defee nag gaañ yi yiimu ca nam koy waxee waaw ka organisé woon kii ba ma ko gisee mën a ko sa waa ji day xisa rek dafa mel ni analyser wut li muy wax waaw lu wuuteeg alxuraan nga toog ci digg mbooloo di ko wax waaw aljana dee amu fa safara dee amu fa suma laa yamutu fiha wala yahya waaw wala alxuraan wax danañ déggee ci aaya bi màggaayu yàlla ci am kattan ba mën a wan jullit bi muy wax ak ka nekk safara te waa jàngi aljana di wax ak ka nekk safara mën a yooyu amaana ñu njëkk ñi moom daan na leen jaaxal waaye boo tënk ko ci kàttanu yàlla moom da nga naan dara waaye ñun dañoo dem ba jamono daf ñu koo wan bu fekkee yow yaa mën a nekk fii ci Sénégal di wax ak ku nekk France te nit a ko def waaye kon kay bu ñu ne ka nekk aljana mën naa wax ak ka nekk safara kay war nga ko mën a gëm
di gis melokaanam di wax ak moom kenn ku ne di comprendre sa morom la muy wax waaw waa ji ne loolu télé war nañu ko waaw da ngay ubbi télé bi léegi jënag waa ji mu ñu ne la direct la fi ngay seetaane waa ji nga toog direct la amaana loolu sax moom doo wax ak moom waa ji ngay gis waaye boo jëlee téléphone léegi wax ak moom waaw mais ci téléphone bi sax da nga dem ba jënag waa ji am na léegi kon yooyu yéemeetu danañ dégg ci aaya bi mu ñuy moytuloo àndandoor bu bon waaw àndandoor bu bon mën na la tax a wàcc yoon waaw ak jullit day moytu àndandoor bu bon danañ ko déggee ci aaya bi danañ déggee ci aaya bi weddikat yi naka lañ daan reetaanee jullit ñi jàpp ne dañoo tardé mentalement waaw seen xel yi ñorul danañ dégg ci aaya bi ne dee amut alaxira waaw dee amu fa la mawta fil axirati waaw xayaatun abadiya la waaw da ngay dund éternellement dund ñett la waaw ñetti xeeti dund moo xam dafa am lu ñu tuddee alxayaatu ad dunyawiya mooy dund bii nga xam ne actuellement ñun ñu ngi koy dund kooku mu ngi déparé ci juddu de la naissance jusqu'à la mort mu ngi déparé ci juddu jeexee ci dee foofu la ñu tuddee alxayaatu ad dunyawiya mais beneen dunday tàmbali nit ki bu dee encore mu ngi dund boobu la ñu tuddee alxayaatu al barsaqiya moom mu ngi déparé ci dee jeexee ci dékki foofu la ñu tuddee alxayaatu al barsaqiya bu nit ki dékkee beneen dund mooy tàmbali mooy la vie eschatologique mu ngi déparé ci dékki à l'infini amut fenn kon aljana dee amu fa safara dee amu fa éternellement la ñetti dund yooyu moo am benn dund bi mu nga nekk ci xiwal wala nga nekk ci safaan dana dégg ci aay bi mu ñuy soññ bëril jëf yu baax ak sori jëf ju bon inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran